ba tey nga nekk di collecter ay dons ñëw pour def lu baax nga di ma reculer du ma ko nangu boobu am naa fulla boobu waaw mais am naa fulla gu toll ni man ci suba ba tey man mi xëy di collecter di defar pour di ñëw dimbali sama mbokk jigéen ñi nekk fii non bu ma la tontoo rek damay tardé bu ma toppee ci loolu nga logique boobu noonu rek damay daal di reculer alors que du ñàkk fitu tontu ko parce que man ku ne xam na ni fit moom wax dëgg yàlla ci man la commencé ci man la yem. mais Bijou peut-être dafa ñemewul Aïssatou Diop Fall. xam naa nag dañuy door a jàkkaarloo wala soit suñu jàkkaarloo tey da nga bëgg da nga gën a mën a bëgg kii waaye xam naa ni Bijou ak Bijou rek wax dëgg yàlla lu may waaj di laaj da nga koy laajaat ko du dëgg mais wax dëgg yàlla bëgguma ñu attardé wu ci foofu mais bu dee ñaari fan sax xam naa ne rawee naa la ko ci li may def mais bu fekkee ni bëgg nga sa carrière bi gën a yàgg bul attardé wu ci yoolu question yi dee koy posé au bon moment waaw mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut donc yéen ñi fi nekk nii ñëpp defe naa ni kenn ku ci nekk bëgg nga wax dëgg yàlla toog ba ñu naan diw wala nangam wala nangam mais tey moom xam naa ne bis bii ak action yu ñuy def ak ñi fi nekk nii am lu leen dal billaahi wallaahi taala ku xalaatul yàlla suñu borom damaa defe ni moom mooy tax yooyu di am. peut-être du ñu ne Aïssatou Diop Fall ak Bijou dafa am lu xew seen diggante ba jëloo défense bi quand même. non j'ai pas le temps de prendre défense qui que ce soit nekkuma fi je suis pas l'avocat du diable wala avocat kenn man du ma jeeg buy ñaan xooñ du ma jeegu kenn encore une fois de plus tu comprends man Aïssatou Diop Fall n'a pas fait de moi ce que je suis donc man it defuma ci moom li nga xamante ne moom li ngay wax nii bu ma ci waxee naa féq laay doon parce que suivre ma ko est-ce que comprends